asalaamaaleykum waaw tey moom dañ ñëw commencé benn série bi mooy lan dañuy jël benn sujet bu yaatu def ci ay vidéo yu gàtt maanaam série comme ça di expliquer chaque jour wala chaque vidéo ñu jël ci benn pàcc ci sujet bi ñu waxtaan ceeg ndaw ñi comme ça ku xamuloon yenn affaires yi yenn ngalaji yi nga comprendre ko quoi parce que milieu professionnel moo xaw a doy waar bon ñun nag as tuut lañ si jot a xam daal nañ ko jéem a partager comme ça ku yem si situation yu mel noonu nga xam ni nga ciy génnee nga maximiser say chance ba nga xam ni bu fekkee liggéey la nga am ko par exemple 500 personnes bu ñuy postuler yow nga génn si loo bi bon buñ si mënee jàpp rek macha allah dinañ si sant yàlla daal. donc lii daal lañ commencé te bu soobee yàlla ay vidéo yi gaaw lay doon peut-être 5 minutes maximum parce que sujet yi nag dañoo am solo donc bâcler leen tamit ba nit ñi duñu comprendre day poser problème donc nañ def tout ba jëm ko tënk si biir 5 minutes yi nit ñi comprendre li fi ñuy waxee quoi. bon loolu introduction la woon léegi nañ dugg si vif du sujet. série bu bees bi ñuy commencé mooy entretien maanaam interview nga postuler ñu yow email la ne la waa bokk nga si ñu tànn pour ngeen ñëw interview. fi ñu njëkk laal mooy xam nga boo yëgee ni bokk nga si ñu tànn pour ñu ñëw entretien ba da ngay dem uti yére. donc yére yi la ñuy waxtaanee loo war a sol du ma ne loo war a sol comme robe wala kii non aspect bi ñuy waxtaanee mooy aspect bu général. par exemple góor war nga mën am benn wala ñaari ensemble costume yooyu denc nga xam ni imaginer Macky Sall woo la di la laaj luy sa projet li nga war a sol noonu lañ koy xalaatee. donc dafa jar a bàyyi xel xam nga liggéey yi ñuy def de gauche à droite luñ si am jëm si jënd ñaar ñetti costume denc. mais léegi nag jigéen ñi tamit robe yi yéeg xam nga rek mooy loolu ñu góorgóorlu ba am ci ñaar jëm ñett ak dàll yu correct. man nag li may wax bëgguma nit ñi génn budget bi ñu am doole yi yamul doole ji sax moo bariwul donc li ñuy def mu bañ a doon ay jënd marque yi extraordinaire di ci gaañ sa bopp non c'est pas obligatoire parce que bëggoo tamit dem du woon gars yi ni maa leen ëpp xaalis si ñoo xamante ne yow yaa leen soxla ñoom soxlawuñu la loolu ça ne veut absolument rien dire. donc nañ góorgóorlu ba am luy correct mooy lan d'abord nañ wax si couleur bu mu fës. bëggoo dem si entretien ngay nuroog nete wala di nuroog limon verte ba nga xam ni fu waay tollu seen la loolu moom vraiment loolu dañ koy bañ. donc li gën mooy couleur yoo xamante ne xaw na sombre mooy maanaam lëndëm na tuuti bleu par exemple xam nga bu fekkee kii la nag chemise bu weex baax na xam nga costume bu bleu bu xaw a ñuul wala bleu ak yooyu grise yooyu moom am na solo mais dem entretien costume bu xonq moom gëw ma ni yow di nga fa jëlee lu baax. donc yooyu dañ si war a bàyyi xel ñu bari nag xam nañ lii mais dañ leen koy fàttali rek. bon loolu mooy si couleur lu ñu war a sol. léegi tamit bu ñu yegsee ban heure la ñu war a yegsi si entretien buggoo yegg si entretien 1 heure avant. li ñu gën recommandé mooy xam nga fii société bi nekk 1 semaine avant wala quelques jours avant jëlal bus bu fay dem jëlal taxi bu fay dem yaa xam noo fay yeggee jour entretien bi jëlal même moyen de transport nga xam ni sa diggante kër ak foofu 1 heure lay def wala 30 minutes wala 45 minutes. donc bu fekkee 1 heure lay jël nga jox sa bopp 1h30 wala 2h par rapport à heure bi ngay jógee maanaam nga bañ a retard moom dañ koy bañ complètement. dina mën am nag léeg-léeg mu am mais dañ koy bañ moom duñ ko sax caaxaanee mais nag yàllaay dogal mën nga crever si yoon bi ak yooyu mais nañ góorgóorlu ba bañ a nekk en retard. mais li ñuy fi ma bëgg a concentré wu mooy ban heure lañ war a yegg. xam nga am nga entretien à 9h si suba si yeggal si koñu liggéeykaay ba
8 heures jëm 8 heures 30 koñ ba laa wax de waxuma liggéeykaay ba parce que li nga bëggul def mooy nga woon gars yi ne vraiment dama désespéré amatuma yaakaar lii mooy sama àdduna awma leneen dama jàq sama non bëggoo woon gars yi ni dangaa désespéré waaye tamit bëggoo leen woon ni intéressé wu la donc li ngay def mooy mesurer ko 15 jëm 20 minutes nga ñëw inscrire si buntu bi bu fekkee dañoo am gardien bu fa toog nga ñëw bindu ñu xam ne yaa ngi fii 20 minutes avant 15 minutes avant ñenn ñi sax nee nañ 10 minutes avant xam nga loolu wàññiwul dara bu kenn toog fii defe ne boo yeggul 1 heure avant dañuy jàpp ni intéressé wu la non parce que li tax ñu def ko 9 heures xëy na am na ñeneen ñuy ñëw 8 heures am na kuy ñëw 8 heures 30 donc yow bëggoo jaxase seen emploi de temps xam nga donc na nga yegg si 10-15 minutes avant mais koñ ba moom mën nga fa yegg 1 heure avant bu la neexee xam nga parce que tamit jël nga note quelque part nga toog di def say entraînement parce que àdduna loo gis dañuy entraîné wu dañuy def practice ba nga mën li ngay def parce que entretien doo fa dem ak ay notes non plus loolu nañ si waxtaan si kanam donc bëgg nga am le maximum d'infos sa bopp bi nga mën répondre nekk à l'aise parce que tiitaanga bi tamit li koy indi mooy ñàkk maîtriser sa bagage bés boo maîtriser lépp day wàññi du ma ne doo tiit nag parce que képp ku fiy dem si entretien da ngay tiit mais dina wàññi tiitaange bi ba nga xam ne di nga am benn confort parce que xam nga sa matériel donc c'est très important ñu yegg foofu 10-15-20 minutes avant bindu toog xaar donc booy xaar tamit plus ngay xaar plus say nerf di wàcc ba gars yi ñëw jël si la wala ñu ne la yéegal wala ñëwal jëlal ascenseur ak yooyu donc loolu lañ bëggoon juste brosser tey li ñuy sol mu bañ a fës bañ a xumb nu mu tuddati ak heure bi ñu fay yegg bañ a teel yenn teel yi xam nga 30 minutes sax c'est pas mal mais li ñu naw mooy 15-20 minutes avant yegg si toog parce que bëgguñu woon gars yi ne vraiment sama àdduna daal si liggéey bii rek la dépendre loolu moom léeg-léeg mu dox léeg-léeg du dox mais daal nit ñi boroom xam-xam yi d'accord nañu ni teel a yegg yenn teel a yegg yi baaxul donc nañ ko xaw a natt rek mu bañ a ëpp bañ a gën kii donc moo tax ñu ne 15 jëm 20 minutes 10 minutes baax na ok lii mooy si ñaar yooyu li ñuy sol ak heure bi ñu fa war a yeggee donc prochainement dañuy waxtaanee waxu boo yeggee tamit looy yóbbu ak état d'esprit bi nga fay yeggee bon moom lañ leen di indil la prochaine fois bon vidéo bi xaw na gudd mais bon mooy loolu liggéey jee ko laaj daal ok salaamaaleykum Let's go for it. Let's start with the shoes you can wear as a lady. nañ commencé si daal yi nga xamante ne danga ko mën a sol boo nekkee jigéen sooy dem interview entretien ok can you wear this mën nga sol lii déedéet mënoo koo sol de duñ dem discothèque dañuy dem pour wuti liggéey mën nga sol daal yi mën nga ko sol parce que mën naa wax ni que formel na mais bu dee bu noir moo gën mu ñuul if it's black it's better because this color is very flashy lii dafa xaw a couleur bi dafa fës can you wear trainers mën nga sol genre daal yi déedéet mënoo koo sol parce que du mënoo ko sax liggéey donc lu tax nga ci wutee liggéey bu dee da ngay wut benn liggéey professionnel so léegi nag dañuy dem ci solin bi li ma sol ni soo xoolee benn genre robe la mën nga ko sol est-ce que mën nga sol lii non góoma ni mën nga sol lii parce que dafa bëri na ay couleur professionnel woon donc nga sol lu ñuul loo xamante ni robe bu ñuul like a black dress or a black top and a black shirt donc nga sol benn chemise bu noir ak jupe bu noir ak dàll yu noir moo gën bu dee jigéen nga bu dee bu góor bi nag dinañ ci ñëwaat so thank you so much for watching guys and see you next time don't forget to share like and subscribe to our channel so thank you guys bye